sarax ak jaay gi détaillé na ko détaillé na ko ci beneen barab waaw yàlla sunu borom moo ma ko may yonente bee ma ko sunu borom moo ma ko sarax yonente bee ma ko may Jibril la ma ko jaay moo tax moom ko moom bu wér kitaabul aziyu saara wirdaali wa nafa ani daaya tarda nee na alquran mooy wirdam amatul soxlaatul dara alquran lu muy wertu moo koy def nee na jàng ko mooy sama koom mooy sama daraja mooy sama teddaga qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi daa sidqi wax na ci alquran nee na ba ma ko jàppee ca tumuranke ga mooy géej ga ba ma ko jàppee musiba yi ma fa doon xam nee naa léegi amutoon lu mu jëfandikoo amatoon ko koy duyalug satalaam amu ko woon amutoon kenn ko koy defal lan kenn am na koo xam ne mas na koy jàppale ci mbaaram mu daanu taw be ngelaw li daanal ko ca lambare ne ba mu ko jéemee yëkkati kooku dañ koo sanctionné génne ko foofu moom ngir lam jàppale Sëñ Tuubaa ngir mu defal mbaaram foofu la tolloon waaye ne alxuraan moom ma daa fàtteloo yooyu may daj yooyu may kitaabun bihi massaktu mustaghniyan bihi ghariban wa ansaanil musibati wal kaaba alxuraan moo ko fàtteloo bihi saala ghammi xiina amsaktuhu wadan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba nee na ba ma ko jàppale sama njàqare dañ ci laay ginde koo man ci laay gindee ñi ma àndal loolu ci alquran nam ca jàppe it wax na ko xam nga nee na jàpp naa ko bu ma ko jàppee nam ca jàpp mooy na ma ca jàppe mooy nee na mooy maanaam silmaxa ni muy jàppe ci loxoom njàccaar bu koy dimbali di ko wan a yoon nga xam ne fu mu ko jaar loo mu jaar maasika bil kitaabi maskadaririn bi yadil qaidil basiril muini nee na noonu yee ma nekkaloon ca laa ci alquran laa leen noté ci laa àgg ca yàlla àgg ca yàlla doy na yiw qaharna bihi al a'daa turran wa qaadana ila al akrami al wahhabi fi al bu'di wal qurbi fu ma mën a ne rek maa ngi ci yàlla mel na ne rek war na ne loolu la fi bàyyi nag noonu mu nekkoon ci alquran di ci liggéey nee na loolu mooy ndono li mu fi bàyyi bi xidmati al qurani wal hadithi yathbutu laa bi dahabin mawruthi nee na ndonol matériel kenn du ma ci doon ci liggéeyal diine ak alquran ci lay may donne kërum njaareemam nga liñ lay nattalee yaatuwaay baag néeg yu bari ya lépp da ko jagleeloon alquran sëñ ma jëmb si la nattali na sëñ Bachirou andi na ko nee na mas na ko wax ne sëñ bi amoon na gan kilifa dalal ko faneen ci beneen barab bu am maanaa waaye ba muy waxtaan ak moom di ko wax lu tee mu dalal ko ci kër gi ne ko sama kër gi yaatuwaay beeg néeg yu bari lépp dama ko jagle alquran amu ci lenn lu mu sañ dara karaama yi def ci alquran nag moom xarbaax yi bari na gis nga la Sëñ Abdou Lahad mu baax mi nattali woon radiyallahu anhu ka ko bind kaamil yot ko mu ne ko waaw na la ca war lépp maanaa ne na ci waaye fariqan kadabtum ci suratul baqara rek nga fàttee sant téye ko rek ubbee ko bañ ko ubbee muy noonu la ngiñ sax la ca teg xam nga am nañu ne def na ko ci ma antum bi musrixiya kaneen ko jox kaay mu téye ko ne ko waaw na de waaye bi musrixiya yaa ko sàddagar nga ca tegut noonu def na ko ci alxuraan xii sab sëñ Modou Fall alxuraan moom xam nga ne sëñ Moussa Sall natt na ko sëñ Moussa Sall ñu fàttali ko ci sax di ko gën a ñaan yërmande yàlla ngërëmam nattali bu yaatu bu mu jëlewuñ sëñ Chouaïbou nattali na ca xisa bi Modou Fall alxuraan ñaar ñu mu àndaloon ñuy ñetti naar ca gànnaar amoon yitti ci sëñ Tuubaa ñëw def listixaar buñ ko ginnaaw jafe na buñ ko teelee gis rek suñu aajo doon na faju far biñ ñëwee rek seen ko ci tëkkoor bi Modou Fall ñee wax ay yitti mu fajale ne Modou Fall ne ko man mokk alxuraan rek la bëgg te gaaw maa mokkal te du mokkal dama ko gaaw a fàtte te damaa bokk foo xam ne ku mokkal duñ la takkil dara ma nee na sëñ bi jéem na ko delloo ay yoon waaye mu sax rek ci loolu la bëgg mu ne ko demal nag fekk booba ñu ngi jub weeru koor ni nga ko waxee léegi mooy anniversaire alxuraan nee na bay sëñ bi joxee ndigal ñu séentu weer wi bañ ko séentu ba gis weer wi rek mu mel ne sëñ bi génn mel am lu muy ku muy xool ci mbooloo mi ba seeni bët dajee nee na mu woo ko mu ñëw nee na mu lëng ko nag di ko war ne ko jox na ko alquran ci anam yi ci nam gën a rafet rek jàng gaag tajwid gaag tafsir ak sa ji benn tooñ mu toog dóor bopp bi ne ko iqra nee na mu tàmbali baqara ba allah yajid ma yunfiqun ñaar fukki si jëkk yi jeex ci waxtu wa ci suba ko mu waat ko defaat noona mu tàmbali innama sabil ba wallahu ya'lamu ma tasna'un ñetteel ba mu woo ko tàmbali laa tujaadilu ba minal jinnati wan naas nee na sëñ Chouaïbou laaj na ko Modou Fall nga xam ne Modou Fall nett sëñ Chouaïbou nett sëñ Moussa Sall mu nett la ñu dégg band yaa ngi nee na sëñ Chouaïbou laaj na Modou Fall ne ko bala naa iqra nu muy demee mu ne ko day mel na daal ndox bool buñ teg rek def ci ndox dugal fa araf yi na muy rëyeeg na muy leere
noonu lay mel ci man muy gis di tari ba moo ko alxuraan moo tax alxuraan mujjoon na yéeme lool mujjoon na bokk sax ci nit yàlla yi dëkk bu ñuy wax takku basaab